J'ai un papier acte administratif, un terrain que j'ai offert au PASTEF. Pourquoi? Pour faire une siège spécial de PASTEF d'Hambourg. Je suis prêt à partir avec PASTEF jusqu'à 8 PASTEF à la mairie d'Hambourg. Que le voleur là, appelle nous. C'est de Nanyumbourg, peut-être tout d'arrêt. Ok, la len may acte administratif bo xamni terrain bi medine extension la nek mako mom sama toura ci nek fang momay ko wa pastef pour ñu def ce siège social bu parti bañ jël maire bi jël rew mi président son ko wiw ku pastef délégué fi ma jappelé ko wiw bañu jël dëkk bi ndax pass passam pass pass bi ma déggal mom la bëgg doxal bu jëlé rew mi moto ma and ak mom mom la yaakaroon ci AFP ba and ak mom gorgui moustapha ñat jaynu apm dem doni lé and ak ñom bi magul motax ma balé man réew mi la gëm képp ko xamni ki da nga bëgg sakk ci réew mi di fallu ci la yoré mbul di jaay terrain di lék mom ñu andal motax ma ba fallu ci la ba ñay nga xamni ñoy apr ay sakk la ñom ñepp man ma taxone fallu ci la fallu fi ma finance officiellement campagne bi yeen journaliste yeen ko and ak man di ko daw samay auto ko daw samay conteneur yu lu baax ak samay jakk ak samay lu baax luma defal rew mi ñu fallu Moustapha Niass ak danor waxtan ku ne ni sa morom sama représentant nang ko bayyi mu nekk mbour muy fallu ci la nekkal danor mbour ab sacce la ki ci dess nekkali man mi nekkon afp ma nekk premier adjoint bi bañu falé lañ ma fali kéro bañu sédo ci parcelle yi woma ca la ko ñu fallu ñaanuma yalla jëlé nguur di ci mbay jang sama rek ñu jaakar lo kër ngeen wax li ngeen bëgg def mu gën ma do ci lam doon def ya ngi dégg ma and ak yeen ngeenu bëtt ko wat ñaari fa ñett ngeen taxaw réunion di sédo parcelle yi kër dëkk bi fallu ci le 600 ñu ga jëñ di 400 ma ra day tari képp ku fi nekk alalu askan ala lu xet bu yomal xiyamé bettex lañ koy raxassé ci bir safara motam mu bañ man dal fallu ci la mayna ma ñent téré bu ci nek tabax nga ko juma moko inauguré la dess ta ben ba di sonateur mom la dem ba ci nit ñene lu ñu gëj ak momu juma di yéne ko mom waxul deug préfet bi ko yon jappalé waxul deug procureur bi ko yon jappalé waxul deug li def leen ko ci télévision bi mako wax buñ ma dé japp né ñu falé wu ma lé